salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki amateurs yi. Seen émission Ngawar gi ñëwati na ak yéen ci ay feem yu bees tàq fas yéene leen a jox wan leen li ngeen xam ne moom mooy xew dimanche bu jot ci hippodrome yi ak hippodrome bu mu mën a doon rek ngir ànd ci ak Bantamba TV émission bu mag boobu nga xam ni mooy Ngawar gi. Depuis première journée nag ba 6e journée ñu récapituler li nga xam ne moom moo fi jotee am waaye ci ndorteel 6e journée comité national des gestions des courses hippiques amaloon li nga xam ne moo di 6e journée bi 12 mars 2023 ci hippodrome Ndiaw Macodou Diop mu nekkoon grand prix ministre des sports di monsieur Yankoba Diatara nag ñu min ko lool ci wàllu sport mu ci def wàllu gu am solo ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la ko seqal ndax secteur bi mu yore mënoo tudd ci Sénégal dara te doo ci boole wàllu sport ndax ndaw daf koy def mag daf koy def jigéen di ko def ak góor mu secteur boo xamante ni bu xaw a doy waar la waaye moom mu ci liggéey bu am solo monsieur Yankoba Diatara nag course bi ñu ko tuddee woon mu jëlaat lépp delloo ko ki nga xam mooy premier ministre waaye delloo ko son excellence monsieur le président de la république mu teewal nag seen doomi Sénégal yëpp ndaw yu réew yi ci réew moomu nga xam ni fara Sénégal doon jogante final le samedi am na ndam ñu koy félicité ci ndam li mu am waaye amat na ndamit ci course ndax yabal na ministre de l'élevage monsieur Ali Salax Diop doomi daara jooju mu ñëw jëmmal si ko ci bis ba mu doon bis boo xam ne nag bis bu rëy la waaye mbokk yi bala ñoo dugg ci wàllu fas ñu wax ñi amee fas ba pare li ñu bëgg a wax ci ñi amee fas mooy ndaw yi nga xam ne ñoom ñooy war fas yi ñoo ngi leen di ñaan rek ñu gën a rafetal seen comportement ci wàllu course nañu gën a jaay image u course nañu gën a xoolaat seen doxalin seen diggante ñoom ci seen biir bu ay gan ñëwee di bàyyi koo fu ne di seetaan ci course bi bu ñu dikkee ñu fexe ba yëfi di rafet c'est très important loolu lu jaadu la ci ñoom seen biir waaye xam nga course jeex ñu gis ay ndaw yoo xamante ni dañuy jëf jaa ñu xamante ni kenn rafetlu ko loolu rafetul baaxul na xale yi gën a changer comportement parce que ministre bi mu dikkee kat da leen a ñaax ni bépp xale boo xam ne yaa ngi ci pom yi di ci war mais nañ la terrain di la gën a motiver waaw kon bu ñu leen defalee loolu motiver leen bëgg ngeen gën a góorgóorlu ndax xam na ni yéen ci lii ngeen am ci ngeen di dimbali seen i waajur yi ci ngeen ne ci ngeen di jàppale seen parents yi ci ngeen di am soxna ci ngeen di ami doom te ci doom yooyu di jàng ci lii nga leen di fayal mu may leen ku ne terrain ngir motivation ba pare walbatiku di gis ay image yoo xam ne du image yu kenn rafetlu loolu baaxul bu ko su tasatee kenn ku ci nekk na nga dem ñibbi ànd ak ña nga war a àndal bu ko su tasatee ñu raw la yow mi ñu raw na nga muñ waaye yow mi ñu raw nag na nga jëf-jëf joo xamante ni boo lëggee boo ko defee kenn du la sikk loolu c'est très important waaw boo rawee nit nag ba pare nga bàyyi ko nag ndax ku dóor mbaam nag bàyyi ko mu ŋaax waaw ku dóor mbaam bàyyi ko mu ŋaax boo rawee nit ba pare bàyyi ko nag ah moo gën a rafet moo gën a professionnel waaye yow mi nu raw it tubaarkàlla nga muñ te xam ne nag sport la dal tey raw nañ la waaye bu subaa mën ngaa raw tey raw nañu la waaye bu subaa mën ngaa raw bu subaa boo rawee nga ànd kook say ñooñ ñëpp bége waaw ñëpp kontaan ñëpp di bég waaw ba tax na daje nañoo benn xale boo xamante ni mi ngi tudd Yaba Fall ñoo ngi dajeeg moom ci mbedd Ndakaaru yi mu yor charrette di ñaq di dunde di góorgóorlu Yaba Fall bokk na ci li ñu waxtaan ak moom lenn ci li ko naqari ci wàllu course dinañ leen tegal image yi léegi ngeen seetaan ko maa ngi ci ànd ak sama réalisateur caméraman di Pape Modou Mbaye xarañ lool dinañ leen tegal image yi ngeen seetaan ni ñuy waxtaan ak ki nga xam ne moo di Yaba Fall Yaba nag
raw na ci fas wu ne du grand prix chef de l'état rek la mas a raw 2012 déedéet waxtaan nañu ak moom mu gën a yaatal Daaru Xuddoos mii nga xam ni tubaarkàlla fas la boo xam ne kenn mënu koo canaliser yaba war raw na ci ay journée te bi mu ci raw booba Tons Ndiaye moo nekkoon entraîneur fas bi am na ci yu bari yoo xam ne waxtaane nañu ko mu dem seetaani liñ leen dégtal suñu diggante ak Yaba Fall door a dikkaat ak yéen ci plateau bi. ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ni mooy di Yabal Fall yabal na ku ko xam ko ci fas ku ko gis sa xel du dem ci daara lu dul grand prix chef de l'état 2012 mu war a fas yu di Baye Bass raw ci première boo xamante ni kenn dootu ko nattable Yabal nag depuis boobu ba léegi kenn gisatu ko kenn xamul ci li mu ne mi ngi liggéey mi ngi daan dooleem ndax xale la boo xam ne xale bu ambitieux la xale bu gëm boppam ku nangoo liggéey ba tax na dafa mel ni moom dafa gisatul boppam ci course ndax moom saret la yore di daan dooleem daan doole gi nag dara dugalu ko ci lu dul bëgg a dimbali ay wajuram yor njaboot fas yéene di ñaq di jariñ Yabal ñoo ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay di nuyu Sénégal bi yëpp di leen bàyyi xel chaque jour di sant yàlla di julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur yow wax na course moom wax dëgg fa yàlla ñun ñu ngi si ne di neen rek waaw ñun moom liggéey rek lañ ko gëmuñu dara it lu liggéey di tere suñu waajur ñun loolu moo tax bu ñu demee ba toll benn niveau bi ñu daw jéem a jàpp si leneen ndax boo jàppul si dara il faut yow moom nga génn si pour moom nga mën a jàpp dara ndax mën a dimbale tey suñu waajur te suñu waajur ay mag lañu te ñun ñoo leen war a teral moo tax tey ñun bu jàpp si dara rek tëdd bi yow moom di foog leneen di jàpp si dara yi da ngay nax sa bopp kon yow moom balaa càng mën a xam loo xamante bi daa ngi si mën a jàpp si pour mën say dimbali say waajur loolu kese moo tax da nga gis ni nekk ci charrette bi mooy ëpp avantage nekk ci biir course bi waaw c'est que loolu ñàkk pexe la rek ko ñàkk pexe la rek ndax tey soo amee tey yow moom ni ku la jàppale tey yow moom mën laa teg loxo si loo xamante bi da nga gis tey yow moom sa bopp da nga ma si mën a jàpp mais tey soo bëggee toog yi nekk man maa ngi fi si course yi tey kenn jàppalewu la yoroo dara it wax dëgg fa yàlla jëmul kër dafa mel ni yow ku dégg nii ngay wax ne dafa mel ni da nga am lu la naqari ci wàllu ci course waaw non loolu mu mënta ñàkk moom waaw donc loolu mu mënta ñàkk moom wax dëgg fa yàlla li la naqari lan la buñ ko bëggee xam waaw ndax dëgg fa yàlla parce que am na ci ñu bari ñoo xam ne ñi ngi réclamer lan moo tax Yabal jékki-jékki dem te Yabal dafa am sens ci course daf ci am avantage te daf ci war a liggéey bu am solo ñooñu la gisatul ñoom ñoo réclamer lan moo la naqari ci course waaw c'est que man damaa nekk rek ay nit léegi man di def lépp te léegi yow moom bu dimanche jotee man du ma war te loolu man dara warlu ko ndax xam naa sama bopp ndax man damaa nekk ak ay ñoo xamante bi tey man ñoo ma gën a dis te man li ma man te ñoom mënuñu ko mais loolu lépp wagar moo tax léegi ñoom ñu mën a am loolu te man mënu ma ko am wagar waaw wagar mooy lan baatu wagar boobu mooy doon maanaam comme après ça tey am na moom ñu leen mën a may loxo d'accord voilà yow moom di leen dimbale te man amoo foofu tey man kenn ku ma jàppale léegi man loolu moo tax ma découragé génn jéem a yor sama sere bii di si daan sama doole ba feeg la moom lu yàlla indi rek ma xam ne loolu mais est-ce que gisoo ni yeneen écuries yi dañ lay soxla yow ba ñooñ bu ñu la woowee tey jii est-ce que di pare nga pour wuy ji leen wala déet waaw yow man képp ku ma woo rek moom bu neexee yàlla su ma xoolee xam ne tey sama arrangement nga bu neexee yàlla suñu borom man dinaa ñëw yow tey jii boo doon posé poids ñaata nga ñuy wax ni moom nga man yow man exemple bi man maa ngi 47 48 nii 47 kilos 48 kilos mais yow ba léegi war ngaa mën a war lan moo tax kon nga jékki-jékki rek bëgg a boycotté course yi waaw dara taxul de billaahi wallaahi loolu kese la saret bi nga yore nii ak fas yu yaa ko moom waaw yaa ci daan sa doole waaw lii lépp moom yow man si course laa ko amee ci course nga ko amee waaw moo yaayam ak yëpp moom fas yi waaw ah bon waaw kon yow course daanaka amel nga ko njukkal waaw léegi tey ji bu fekkente ni da nga am moo boo xam da nga koy wax ñi nga xam ne ñooy propriétaires yi maanaam ñi moom fas yi loolu leen di wax waaw man de leen rek laa leen di wax de gannaaw ñoom seeni doom warut tey doomi jàmm rek ay war ñu jiim leen a jàppale jiim leen a teg loxo dimbale ñu te yàlla tax ndax course moom instant yi dem na kanam wax dëgg fa yàlla ndax man maa ngi toog fii chaque jour samay supporters yi moom dañ may wax course yi nangam ak nangam ñëwal mais lépp la yàlla ñu yàlla gën a dimbale rek ba si kanam sa mbokk yi jockey yi nga xam ne da nga doon warandoo ak ñoom ban conseil nga leen di jox ñoom waaw pour ñoom ñu gën a góorgóor rek dana xam seen bopp ba xam ne yow moom lépp luy mën di ñëw du leen bett waaw ndax àdduna moom melu neen tey mën naa neex suba mu naqari ndax tey man toll naa benn niveau boo xamante bi nekk moo xam ne nii lay demee du ma ko gëm mais it suñu borom mooy maye suñu borom moom mooy xañe mais nag ba tax na lépp yow moom lu mën di am
mu doon sama morom yi sooke ñoom ñëpp ay Sidi Fall ay ñoom Momar Dieye ñoom ñëpp àdduna moom melul neen tey mën ngay nekk tey si course fàtte démb ndax neexaay mais nag dana metti ba sa xel war naa demaat si barki démb ndax moom wax dëgg fa yàlla jamono melul neen waaw maa ngi nuyu ñëpp la wax dëgg fa yàlla di nuyu waa Diourbel ñëpp. waa Diourbel nga. waaw waa Diourbel nga léegi tey lan nga xam ne tey jii bu la ko buñ la ko proposé woon di nga dikkaat ci course loo xam tey jii buñ la ko defaloon yow dina la jaral nga bàyyiwaat saret bi ñëwaat ci course. waaw yow man su ma gisan tey man fas bu baax waaw dëgg fa yàlla ñoon da nga maa jox xaalis man loolu yow moom du problème te it man damay xool xam ne koo xamante bi tey man nga maa jox xaalis man nga maa jox fas mais doo ma dimbale ndax tey jox naa ko fas rek te ba pare xam nga jox fas yomb na. jox la fas ba pare jox la xaalis. tamit dafa war a àndaale tamit ndimbal. voilà mais ndimbal gi mooy lan. ndimbal googu mooy maanaam nga yërëm ma jàppe ma tey comme sa doom. xam ne tey kii daan doole moo tax. bonut ñaakut ay mbokk. mais nag mën naa ko def comme sama bopp wala tey ma def ko comme sama rak xam ne léegi lu ko métti man tey su ma ko yëgee man war na maa mën a métti mais tey dañ lay jox fas jox la xaalis ne loolu laa seq ak moom tey mën ngaa feebar ne man de dara damaa daal ñu ne ana la ma ko joxal xam nga loolu yéenuwul maanaam te ñun dañoo yor ay waajur. te fekk na boobu la nga joxoon jeex na. yàgg na ndax tey moom tey suñ la ko joxoon léegi nii. soo xëy seesis da nga dem seen kër. dem faj fa say soxla. da sa des nga jox yëkkati ko yëmb nga jox ko sa papa ak sa yaay. ñëw la jàpp si yow moom si yàlla di liggéey. loolu yàlla may nga xam ne loolu waaw. moom daal yabal li mu bëgg a wax mooy nit boo ko joxee fas ba pare jox ko avance maanaam jox ko xaalis pour mu liggéey la. ci diggante bi am na ay tolof-tolof yoo xam ne dafay dal doomu aadama day dal nit te tolof-tolof yooyu nag ku mu dal boo sañoon di nga gis ku la boo sañoon geesu gis ku la jàppale ndax xaalis ku ne xam na ni jamono jii ni metti na tar na nit boo ko joxoon 500000 sax bu defee weer 500000 boo ñëwee lu bari dina ca wàññeeku bu jeexul te doomu aadama yàlla daf ko moo ñaale tawat wéradi ay soxla te kenn ku ci nekk ki nga nekkal moo la mën a sagal moo la mën moom nga mën a tiitaroo boo sañoon nag di ko tiitaroo foo nekk ci say bokk ak ci say xarit boo amee bés mu jàpp ca ndax damay dégg Mara Mbaye di wax bu am solo xarit leader ku koy ut bis a tax ñooñu nag bu bis amee te jàppalewuñu la taxawuñu la yow boo boo amee beneen esprit mën nga am neneen noo taxaw ci sa diggante ak moom yabal lan mooy sa dernier mot ci mbokk téléspectateurs ak amateurs yi nga xam ni ñu ngi lay suivre yow. waaw xanaa man di sant yàlla rek wax dëgg fi yàlla di nuyu ñëpp la ñëpp bépp sooke maa ngi lay nuyu bépp artiste man nag maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm wax dëgg fa yàlla ndax tey man awma sa fay ndax lii yaakaaruma ko woon yàlla xam na ko mais tey suñu borom dem na tey moom ba dajale ñu ba nga def lu rafet lii barke si jërëjëf ok jërëjëf mbokki Bantamba TV kii ñu toogal mooy Yamal Fall nga xam ni raw na Grand Prix chef de l'État 2012 ci fas ñuy wax Baye Bass bu Xasan Azar Baye Bass boobu nag dañoo mujjee woon soppi tur wi ci turu Adja Cuuc gannaaw bi ko pro waa écrit Cuuc jëndee fii lañ leen yamani ak yéen mbokk yi jërë ngeen jëf gis ngeen bi ñu waxtaanee ak Yaba dégg ngeen kàddu yooyu nga xam ni Yaba yëkkati na ko yegg nañu ak moom sax ba ci di ko laaj ñaata sa poids ñaata ngay peser mu ni 47 48 kilos kon moom xol bi moo jógee ci course waaye yaram yi bàyyiwul course ndax am na ay jockey yu ko gën a diis yoo xam ne ba léegi ñoom ñu ngi war 48 kilos nag kooku ku ko am nga dégg baat boobu boo ko laaj léegi muy baatu wagar xaw naa caa reetaan sax wagar nag diggante moom ak propriétaire yi waaw loolu it nañ ci gën a bàyyi xel bu baax ndax dégg nga baat boobu di baatu wagar mu utiliser ko ñu dañ lay liggéeyloo ba nga liggéey bu dimanche jotee ñu jël fa su jox ko keneen maanaam kumba ndey am ndey ak kumba amul ndey nañ ci gën a bàyyiwaat xel bu baax course yi propriétaires yi rek ñoo ko mën a soppi course yi propriétaires yi rek moo mën a tax mu avancé course yi propriétaires yi rek moo mën a tax dëgg sax ñoom rek ñoo ko mën a lijjantil seen bopp du communicateur du jockey du entraîneur du kenn ñoom rek parce que ñoom ñoo yor facteur bi nga xam ni ñoom rek ñoo mën a waxtaan seen biir fi ñu bëgg course yegg fa ñoom rek ñoo fa bëgg a yegg ñoom rek ñoo fa mën a yeggale nan waxtaan ci seen biir nan waxtaan ci seen biir fexe am entente déggoo am juboo am man damaa njort ni sax jockey yii ñuy def nii yëpp dafa neex propriétaire yi bu neexuloon propriétaire yii yëpp dakk na yëpp mën naa dakk waaw ñi fi nekkoon démb ak barki démb
ñoom Ibra Xayta ñoom Mor Mané ñoom Alpha Ndiaye Mor Sine war nañ ba bàyyi war daawu dégg yi détail te la preuve mooy kenn ku ci nekk tudde nga sax sa morom doom loolu dafay waral ni ñoom biñ ci nekkee doon na rafet ah ñoom loolu dafay tegtal ni ñoom biñ ci nekkee daan na rafet ah ba pare ñu amoon leen kóllëre ñoom seen diggante ak propriétaire yi waaw joke damm na sax ñu tabax ko propriétaire bi non sans fas kenn du ma ko waral ku dul diw te diw moom mi ngi yore platam ñoom war ko raw mais kóllëre ana kóllëre dañu gën a bàyyi xel defaraat seen toogaay parce que nag dafa jot nañ ñu wax ak ñoom dafa jot ñu waxtaan ak ñoom ñu changer toogaay changer comportement yi powum noble la mënuñuy wax powum noble la ba pare bu ci nit ñi ñëwee di gis yeneen image rafetul baaxut mënul ñàkk nag ñu waxtaan ci pour gën a sensibiliser rek parce que ñoom ñëpp tamit suñuy frère lañu ñoom ñëpp suñuy xarit lañ dañuy waxtaan ak ñoom dañuy communiquer ak ñoom nii ñuy waxtaanee ak ñoom toog ci plateau bi bu ñu déggante ak ñoom it noonu lañ leen koy waxee waaw parce que ñun bu ñu rawee ñun duñ jël pourcentage bi ñoom rek ñoo koy lekk jàmm rek lañ leen yéene nag jàmm dong lañ leen yéene bëggal leen nag réussite totale waaw bu ñu demee bay wax naan Baye Ablaye Kassé mooy jockey bi gën a yaru ci jockey yi parce que daf ko wane te et pourtant dimanche passé bi mu defee erreur dama ko woo téléphone ni ko Baye Ablaye mun maa man ko lii nga def nii waroo ko woon def waaw da ngay góorgóorlu ci rawante bi parce que bu ñu demee ba naan yaa gën a yaru ci jockey yi discipline ci yow lañ koy séntu kenn musulaa aj kenn musulaa amande góorgóorlu ci loolu waaw mu ne ma grand dama erreur la waaye dootul amati ñu waxtaan ak moom su ma gisee keneen def ko it noonu laay woowee waxtaan ak moom waaw parce que jàmm rek laa leen yéene waaw am ak ñoom benn xaar ma yàlla mais bu def di rek bu dëgg jotee nag ñu wax ko daf ci baax parce que yëf yi nag vraiment bu ñu ko seetaanee rek mu naax saay te boobaa dootul amati benn sens dootul amati benn valeur waaw dootul amati sens doo amati valeur ñoo ngi ndokkeel nag bu baax président Cheikh Tidiane Niang ci journée bi nga xamante ni mooy journée ministre des sports mu wanete ci njàmbaar ak ngar mi ànd ko comité bi yëpp ñu liggéey ci liggéey bu am solo vraiment ba réussite bi ba journée bi réussite totale la fête soit belle waaye ci teewaayu Yankoba ci teewaayu ministre de l'élevage Ali Sarax Diop Cheikh Lo Amadou Fall Daps nga xam ne mi ngi ci ministère bi di ci liggéey bu am solo wax naa ne Amadou Fall bu ñu bëggee dara ci ministère bi sax daanaka bu ñu yemee ci moom li ñu bëggoon yëpp am nañu ko ndax moom dafa am amuru fas dafa bëgg fas di ci liggéey bu am solo moom ñooñam ñi nga xam ñoom ñoo ci dekkandoo ak ñoom man am naa ay relation yu particulière sama diggante ak moom ndax xam coono bi nga xam ne mi ngi koy daj ci fas te moom du grand prix ministre des sports rek lay ñëw non day ñëw di seetaan si course moom bu nekkee grand prix ak bu nekkul grand prix parce que fas moo nekk ci xol bi waaw ñoo ngi koy félicité bu baax moom Daps Amadou Fall ak ñooñam ñi nga xam ne ñoom la fa nekkandool ñëpp di félicité it bu baax képp koo xam ni propriétaire nga am fas parce que am fas dafa metti ñi boot sa ginnaaw di félicité bu baax ak di masawu ñi nga xamante ni ñooy entraîneurs yi waaye di félicité bu baax di masawu it chef d'écurie yi parce que ñoom it sonn nañ noonee la ñuy félicité bu baax ak di masawu jockey yi ñi raw ñu félicité leen ñi ñu raw démérité wuñu ñu encouragé leen ëllëg mën nañoo raw parce que rawante la ñuy wax dañ koy awante rek bu tey kii rawee suba kee mooy raw ñu ànd ak suma réalisateur ñu dem seetaan ni li nga xam ne moom moo di grand prix ministre des sports bi ci xeetu rawante bu neex rawante stratégie boo xam ne gis nañu ko ci diggante jockey yi nga xamante ni dañ doon wane seen xarañteef wax naa ni xarañteef gi nga xam ne dañ ko doon wane nag Modou Ndiaye Gadiaga da ci liggéey bu am solo parce que fas yi nga xam ne moom la waroon muy Linguère Maguette man dama ko jàppaloon idée xam naa ni nag à tout moment mën naa ñëw ci rawante bi te it mu dikk na ci rawante bi El Capo bett nañu bari parce que course de rentrée la doon def bi mu ñëwee def ci course de rentrée doon nañu am yenn écho yi sax ci fas yi dese naa nekk en bonne forme mais bi mu dikkee démb wane na dara te li mu wane nag su constant wee
mën naa delloo loxoom ca fa mu ko jëlee woon depuis mu raw grand prix chef de l'état ba léegi génnul moom El Capo bi mu rawee grand prix chef de l'état démb la door a daw si ci grand prix bi dañuy wax naan mën na ko wala mënu ko ndax bu dikkaatee fa mu doon teg baaraamam fa la koy teg wala déet gars yi ni ah loolu leeruñu waaye bi mu dikkee démb daal vraiment wane na dara waaye Xaatim mi mu fi bàyyi woon muy dara la it wan na ko ni ko nag bi nga demee da nga ma fay bàyyi ma nekk imam boo dikkee da ngay doon naayam nekk sama ginnaaw rek ma kàbbar ñu jiite ma kàbbar rek tubaarkàlla nga jottali moo tax na bu départ bi daanoo te du ko dóor moom El Capo dafa teel a dikk ci kanam Fallou Diop moo ko war bi ñuy romb nit ñi El Capo mi ngi ci kanam mais bi ñu bootee tournalu amateur yi laal digg tàllal mi daf ni ñoxeet mais Baraka 2 def ni leen xaar leen ma wan leen ni yéen li ngeen def da ngeen ko dafa tuuti xaar ñu yokk Baraka 2 def ni ñoxeet rek dem yoonam mais diggante El Capo ak ki nga xam ne mooy Xaadim dañ doon benn fas ñoom ñaar foofu rawante feeñ na fa parce que kenn toppul sa fas xireeku ku ci xireeku woon rek mën nga am déception moom dafa teg ay biir room Fallou Diop teg ay biir room ñoom ñaar ñu ànd jaabal mais bi nu dëggaatee seen i tànk ba ñëw ci nit ñi nag Momar foofu noonu dafa mel ni dafa forcé fas yi pour génne ko El Capo ni ko dooma fi bàyyi ñoom ñaar ñu àndandoo dem boobu nag Linguère Maguette mi ngi leen sikki mir toog jàpp njàmburam ki ñu tabboon ki nga xam ne moom lañ tabboon 3e favori muy Mamlo booy xale bi ko war mooy Omar Sarr Diallo fi mu téye fas yi dafa sori daf ko téye ndar de position 13 partants nga ni dung ñu laal digg taalal bi nga bëgg a jóge foofu ñëw dawal te ma for ci weewu bay benn kilifa bu ma wax ni fas boo nekkee ci ginnaaw di jaabal ñu nekk ci kanam di jàpp bu dawal jotee yow mi nekk ci ginnaaw amoo avantage parce que boo ñëw ci ñi ci kanam da ngay daw ba da ngay xireeku da ngay jeexal tàkk boo moytul da ngay sewet waaye ki ci kanam te doon jàpp moom bu jëlee ay biroom da la fay bàyyi rawante boobu la ñu gis ci ki nga xamante si moom moo di Mamlo waaye ci diggante ki nga xamante si ni moom moo di El Capo ak Xaatim ñu këppalante ci 200 mètres bi dinañ leen tegal image yi léegi ngeen seetaan ko ñu këppalante ci 200 mètres bi ba bu ñuy ñëw xaw tuuti ñoom ñaari ñëpp ñu ñàkk seen place ndax ki nga xam mooy Linguère Maguette Mun Njaay Gajaga da ko dencal dara mu wane nag affaire professionnalisme mu Mun Njaay Gajaga dawal xeetu dawalin boo xamante ni bettul kenn parce que bi mu ñëwee Sénégal bi mu nekkee Sénégal di fi rawante bi ñu demee Toulouse dafa war def fa stage jàngaat fa lu bari loolu mu fa jàng nag bi mu dikkaatee fii tari na ko te démb ñu bari teg nañ ci seen i bët xam naa mënoon leen a woon sax beneen course bu bokk te course boobu noonu pour nga xam ne catégorie yëpp daf cee rawante yoon xale yi nañu jéem a roy ci moom mu ngi wane yoon wi de moom Mun Njaay Gajaga ba ci Miss Yacine mi nga xam ne moom la waroon ñu def ko favori numéro 1 bi nu koy raw bi mu xamee ni Omar Bawa dikk na daf ko bàyyi léegi xam na ni moom fas wi moom Omar Bawa li mu génn di dem bari na mënatu koo dab jéemu ko topp sax parce que su ko toppee dafay perte non seulement day xotti reçu 6e sax du ko jël mbaa ci ay 5e lay yem mu ni noonu naa muñal sama fas dafa bàyyi fas yi mu daw ci sagom ba ci 200 mètres mu xaw a yëngalaat tuuti bidon yi fas yi ñëwaat ñu xeet mu tàppal ko ndànk daal di ñëw am 2e place parce que dafa xam ni wane na li nga xam ni moo di professionnalisme waaw ñu gën ci góorgóorlu bu baax waaye mbokk yi pour ñu bañ a guddal ñu wan leen course bi nga xamante si moom moo am démb 12 mars ci grand prix ministre des sports ki nga xam ne nag moom fas yu mu raw ko di Papis Niang moom ñoo ngi koy félicité bu baax ñu xool ko moom Bargone démérité wul ndax sonn na ci fas moom it lu ne moo ko ci def xam naa dañ leen ñamal benn course rek yeneen yi ci des dañ koy rënk ak yéen après incha allah taala dinañ ci gën a indi ay leeral Bibo Serif si moom it ñu ndokkeel ko bu baax félicité ko ci fas yu nga xam ne moom moo ci raw di Medina ci naaru góor yi groupe 1 waaye balaa ñoo gën a guddal rek mbokk yi ñu indi leen course bi nga xamante ni moo nekkoon grand prix ministre des sports di rawante bu neex rawante stratégique rawante tactique ci diggante Zoké ak moromu Zoké ñu dem te ñëw. loolu nag du yomb ndax xam nga boo fi fekkee Xaatim mu am nu mu def raw ñetti yoon Abdourahim jot fi raw ku mel ni Linguère Maguette di progressé Mamlo am tamit progrès yoo xam ne def na ko loolee lépp nee naa la tey boo ko boolee course bu neex lay doon pronostic ko jàpp ko du yomb ndax bari na fas yu nekk ci biir ñu mën leen a wooye ay outsider
tey jii mën nañu capable raw course bi. jërëjëf Mori Kassé muy ay kaddu yoo xam ne kaddu yu jar a bàyyi xel la waaye daal li leer ba leer mooy course dina neexee fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop borom gañaay course dina neexee fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop ay mbay numéro 8 moo nekk léegi Khadim forcé na ñëw en deuxième position wala ñu ngi fi laal fa moo lay jógee waaye xam nga ñoom ñaar ku nekk bëgg sa borom bàyyi la fi waaye léegi Khadim génn na El Capo génnaat na Papa Diadje course bi nar naa doy waar Papa Diadje El Capo dafa bañ Khadim bàyyi ko fi Khadim bañ El Capo bàyyi ko fi ñoom ñaar nag tubarkalla seen rawante tey nar naa metti waaye maa ngi seen ki nga xam mooy Baraka 2 ñëw na pointé Abdourahim ñëw na pointé Maam Lo tubarkalla ñëw na pointé waaye Papa Diadje kii génn ba léegi Papa Diadje kii génn Khadim nag léegi ñëwaat na Khadim joxewaat na bopp Khadim Baraka 2 génn na nag léegi Baraka 2 génn na El Capo deuxième position El Capo nag bi mu fi mujj tubarkalla mooy round grand prix chef de l'état numéro 13 la takkoon tey ji numéro 13 la takkaat waaye attention ki nga xam ne tubarkalla moom moo di Abdourahim attention ki nga xam ni moom moo di Baraka 2 attention ki nga xam ni moom moo di Maam Lo waaye kii génn dal Mori Kassé mooy ki nga xam ne mooy Baraka génn maa ngi seen Maam Lo ci aras bi seen naa Maam Lo ki nga xam ne mooy El Capo ak Zara doon nañu benn fas El Capo ak Khadim doon nañu benn fas El Capo Khadim génn na nag léegi Khadim génn na Khadim génn na nag léegi Khadim génn na Khadim génn na Khadim génn na oh Khadim génn na ku si bu dee la doon fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop. Formidable Khadim qui prend le meilleur. Attention, El Capo en deuxième position. Khadim maintenant qui va tenter de maintenir la première position. Khadim, El Capo, Khadim, El Capo, Khadim, El Capo, Khadim, El Capo. Il aborde maintenant le début de la ligne d'en face. Khadim, El Capo, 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 El Capo qui maintenant prend le meilleur. Khadim, deuxième position, troisième position, Linguère Maguette, quatrième position, attention, Maam Lo qui s'approche avec Baraka 2. Oui, El Capo, El Khadim, El Capo, Khadim, El Capo, Khadim prend le meilleur maintenant. Khadim reprend sa place. Khadim, El Capo, Khadim bien en tête de course et elle est montée par Mohamed Dieye. course bu rëy la fii la xeex ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou waaye Khadim génn na deuxième position El Capo deuxième position El Capo Khadim li ki met le père Khadim génn na ñoo ngi jàkkaarloo ñun bu ñu rëccee waaye attention Khadim El Capo attention Khadim El Capo Khadim El Capo fas yegg nañ ci dox oh Khadim El Capo Khadim qui fait le meilleur Khadim raw na oh course bi rëy na fii la amee ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop ci teewaayu ministre Aly Saleh Diop ci teewaayu président Cheikh Tidiane Niang may ñami jami jama jaame ma tegaram gay sambiri jengendo Fatick xabulaay no sambir mi nu ngendo Ndangaan Basiru ngendo Kébé mere fis makki ngendo Ndar Géej fi salam nu nga tonto waa dugolo kumbar bara ñaan bil fi ngendo Del Diop sanak nga toko waa Ndar Géej mystère nga tonto waa Mbour jërë ngeen jëf mbokk yi gis ngeen li nga xam ne moom moo doon départagé fas yi moo di photo finish loolu it ñu jaajëfal ci bu baax ki nga xam ne mooy président Cheikh Tidiane Niang ndax wax naa ni fas yi bu njëkk ci ay élastique lañ daan dugg léegi ay box la ñuy dugg suñu duggee ci ay box ñu may départ bi ñu yëngal cloche bu litige amee ci diggante maa raw ak rawoo maa la raw kii naan maa la raw dañuy dem ci photo finish bi bu ñu demee ci photo finish bi ci salle bi la ñuy dugg ñu indi li nga xam ne mooy course bi def VAR bu ñu defee VAR génne xam bu baax ban fas moo raw loolu lañ tuddee enquête des commissaires ñoom ñu waxtaane ko seen biir bu ñu defee enquête des commissaires bu ñu génnee commissaires yi daal di joxe résultat provisoire nag bu ñu ko waxee ca moment boobu noonu mooy diw moo raw waaye à tout moment mën na am réclamation loolu nag décision ba ñu ngi koy jëlee CNG suñu demee réunion ci la ñuy wax diw kat dañoo waxoon ni moo raw ca course ba waaye ndekete daa def nangam ak def nangam seeni borom bind nañu foofu nag la ñuy homologué victoire bi ñu xoolee
ci photo finish bi gis na xaatim moo raw ci lañ jox fa xaatim victoire waaye geste bu rafet bi ci am ci diggante ki nga xam ne mooy Linguère Maguette ak xaatim seen chef d'écurie yi kii di Ngañ ak Matar Noobu pour wan public bi ni leen ñii ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay Matar Noobu dafa ñëw jël Linguère Maguette Ngañ dem jël xaatim kenn ku ci nekk sa fasu morom nga jël ñu échange ñu wan public bi nii fas yëpp ñun ñëpp ñoo leen jaboote mais Ngañ daaw écurie Cuuc la nekkoon daaw jéeg écurie Lamba Fall la nekkoon jóge fa dem écurie Cuuc jóge écurie Cuuc ñëw écurie Réunis mooy écurie professeur Sakhir Thiam mais entraîneurs yi bu ñu bokkee ndey ak baay mais propriétaires yi bokk ndey ak baay pourquoi pas jockey yi mënuñoo bokk ndey ak baay dañ bokk ndey ak baay propriétaires yi tamit bokk ndey ak baay parce que ñoom ñoo mën a dimbali ñi nga xam ne ñoom ñoo di entraîneurs yi dimbali ñi nga xam ne ñoom ñoo di jockey yi mbokk yi rawante baa ngi noonu waaye li nga xam ne mooy photo finish président Cheikh Diagne ngi def ci jënd ñaar bii mu def ko réserve bii ñu koy utiliser mu ni en cas bu bii paane ñu récupérer bii box yi jënd na ci box yi bees tàq mi ngi ci port bi yegsi na 14 places ñu xool ko Mambar Ngoné da ngaa yokk course nag yow da ngaa yokk course li ngay liggéey ci course képp ku soxorul teg nga ci sa bët waaw yaa ngi liggéey bu am solo ci wàllu course liggéey bu mucc ayib waaw li nga fi jëlee yëpp bari na li nga fi def it bari na dañu fexe di wax réalisation nit ñi ku fi def lu baax ñu wax ko wàññiwul dara waaw góor dafay yokk njàmbaar te wax dëgg yàlla président jot na nag ñu jaajëfal la wax la ñu ne nag jaajëf ak waaw góor ndax yaa ko fi jëf nag yaa ko fi jëf waaw njaaxaan naa nga tëddee xale yëpp nga jaboote leen nag te di ko dund di ko jëfe it nag waaw dunde woo course da ngay dundal course waaw yaa ngi liggéey ci course du liggéey bu am solo mbokk yi xam naa ni dañ leen ni daal di tàggoo bu dul tàggoo wax leen ni leen altine bu jot incha allahu taala ñu indil leen lu bees ci hippodrome yi moo xam hippodrome bu mu mën a am bu dee Tivaouane bu dee Louga bu dee Mbacké bu dee Diourbel bu dee Kaolack ak fu hippodrome mën a ne rek bu ñu fa jógee la fa xew ñu ñëw récapituler leen ko wax leen nii la situation bi demee ca course yi waaw nii la course yi demee ca hippodrome ya waaye ñu wax rek ni Papa Ngoy Ndiaye moom it ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziar te it di ko féliciter ndax am confiance ci nit dafa miti waaw jël fas am ci man confiance teg ko ci sama lépp defal ma lépp waaw dara naqariwu ma noonu lañu amee confiance ci ki nga xam ne mooy Abdoulaye Ndoye moom it mu ci liggéey ba mu solo waaw te lu mu ci def it neex nañu parce que xam na ni réussite mooy suñu réussite waaw Abdoulaye Ndoye ñoo ngi lay mastaw waaye di la féliciter di la wax démérité woo waaw dafa am loo doon seet te li nga doon seet gis nga ko waaw ñu gën a yokk tubaarkàlla cere rek dolli ñeex comme ni ko gars yi di waxee waaye di fi jaare rek di wax happy birthday Coro taalibe Serigne Fallou bi joyeux anniversaire borom caaro yi sur mer wala caaro yi azur mu jigéen ju baax jàmbaar yi fàkk tëdd liggéey gëm boppam fonk nag ay waajuram waaye bëgg nag ay xaritam bu nu ko xamee munaas moo tax waaye mu jëf-jëf ji rafet suñu diggante ak moom Coro happy birthday to you yàlla nga yàgg dund yàgg fekke wér gudd fan ci barke Seydina Muhammad mbokk yi fii lañ leen di tàggoo incha allahu taala ba beneen yoon seen émission Ngawar gi fii rek lay xewee Bantamba TV télé bi nga xam ni moo lëmbi réew mi télé bi nga xam ni askan wi moom rek la ñuy seetaan télé bi nga xam ni lépp luy réalité ci réew ci sport boo dikkee fii rek nga koy gisee ñu jaajëfal leen bu baax wax leen ni jërë ngeen jëf ba beneen yoon ak seen émission Ngawar gi ci Bantamba.